Malang. Yes, grand. Le 17. Canadien. Ah, muy suba. Le 17. Muy suba. It's a do or die. Canadien. Yes. It's a do or die. Yes. Totally. Il faut Sénégalais yi xam ne suba la ñuy mën a boole Ousmane Sonko ci ay élection wala suba lañ koy dindi ci ay histoire politique du Sénégal. D'accord. Parce que wax nañ ko nit ñi je pense que beaucoup de Sénégalais n'ont pas compris la différence entre l'article L29 et L30. Article L29 nee nañu dañ koy dindi ci liste yi du temporaire c'est pas temporaire c'est d'office. Ah, définitif. Définitif. Article L30 moo koy génne ci liste yi temporairement. te suba li nga xam ne moom lañ ko bëgg a attee li nga xam ne moom lañ ko bëgg a toppaatee mooy pour ñu dindi ko ci exclure ko ci liste yi définitivement. Yes. Il faut sénégalais yi ngeen xam ne injustice boobu benn doomu aadama waru koo nangu. jël leen mégaphone yi ngeen dox ci tali Dakar yi yëpp woo ñëpp ñu génn suba woo leen ñëpp ñu génn. Amérique loolu moo fii am fii la ñu nekk ñu ngi State Building yéen a ngi koy gis nii ñu ngi fii State Building suba ñun ñëpp fii la ñuy daje 11h du matin benn sénégalais du manqué maanaam loo bëgg a wax gars yi. 10h 10h. Merci beaucoup grand li nga wax lu leer nañ la suba la ñuy dog buumu jaam bi wala suba la ñuy nangoo doon ay jaam ba faw li jot a xew Sénégal nag depuis l'indépendance loolu dafa avant même l'indépendance ba indépendance loolu dafa doy sëkk. mënuñu toog sénégalais mënuñu toog yàlla wàccoo ak ñun joxuñu 32 ressources naturelles yoo xam ne benn bu ci nekk mën nañu def un pays développé ay nit ñu mel ni Macky Sall di toroxal africains yi di toroxal sénégalais yi di jël suñu alal di ko asaaloo ci biti ñu nekk ci ndóol gu metti ku bëgg a faju mënul faju ku bëgg a jàng mënoo jàng ci école yu baax lekk bu baax sax mënuñu ko fexe ba am ko alors que ñun tubaab ji ñu fii ñu nekk nii ñii suñu dëkk lañu waroon ñëw ñun ñu employé leen ñu nekk suñ seen employeur donc loolu yàlla bu ñu baaxee ku mel ni Ousmane Sonko waruñu toog di seetaan ba Macky Sall di nërmeel loolu de toute façon Macky Sall sénégalais yéen ñëpp vous êtes témoin que le pire ennemi de l'Afrique ou du Sénégal c'est Macky Sall le pire ennemi de l'homme noir c'est Macky Sall Macky Sall africain sénégalais bu ko gën a bon ci kaw suuf yàlla sakagu ko te gëm naa ne yàlla du ko sakk ndax lii ñàkk a xam wala ñàkk a bëgg sa réew mënta weesu yow ngay gis sa réew mën a développé wu war a mën a développé wu ngay jël lépp loo xam ne dañ ko soxla nga koy dem di ko jox ay français ñoom ñooy ñan donc si fekkente ne yàlla may nañ ñu am ko mel ni Ousmane Sonko ñu ngi leen di ñaan suba lañu war a mën a développé wu à jamais wala suba ngeen di nangu Sénégal moo xam ñu fi nekk la Amérique moo xam ñu nekk Sénégal suba nga la ñuy nangu ñu takk buum suñu baat gan ñoo xooj ñu koy ne gis ngeen Mali ils se sont complètement libérés ñun on est là di taw te pourtant ñun ñoo nekk porte-étendard Afrique donc ñu ngi leen di ñaan suba venez sortez massivement maires yi ngir yàlla génn leen paa yi ngir yàlla génn leen amul naan jeunes yi ñoo affaire bi jeunes yi la concerné paa yi génn leen yéen jeunes yi wax leen seen papa yi ak seen yaay soxlawul violence mais sortez massivement ngeen dem wan Macky Sall ni que ñëpp Ousmane Sonko lañ bëgg mu libre ñëpp Ousmane Sonko lañ bëgg fal mu nekk suñu président que moom mu ne bébé Amadou Ba ni ko Dame Mbodj waxee bébé Amadou xam ne naka la tuddee bébé Amadou n'est-ce pas kooku du njiit mënul koo xam ne koñoon sax mënu koo gagné Macky Sall bëgguñu koo forcé loolu Senghor defoon na ko ak Abdou Diouf gars yi bàyyi ko mu jàll Macky Sall bëgguñu ko def loolu duñ ko nangu en tout cas ñun fii ñu ngi taxaw tam suba incha allahu rabbi waa New York ak waa États-Unis partout ñu ngi leen di invité ngeen ñëw fii State Building en masse à partir de 10h ba 14h bu la neexee sax mun ngeen fi julli juma waxtu juma bu leen fekkee mun nga fi julli léegi lu ñu leen di ñaan rek waa Sénégal ngir yàlla ak yonent bi bu leen seetaan suba Macky Sall di faxas Ousmane Sonko bu leen en éliminant Ousmane Sonko Macky Sall c'est le Sénégal qui est en train d'éliminer c'est le Sénégal qui est en train d'offrir aux Blancs te ñun mënuñu nangu loolu Mali libéré wu Burkina Faso libéré wu Niger libéré wu ñun am na matière ci premier yoo xam ne sax ñun am nañ ko ñooñu amuñu ko ñu toog fii bëgg a seetaan donc ñu ngi leen di ñaan suba sortez en masse suba wan leen Sénégalais que ay gor ngeen wan leen Africains que nous Sénégalais ay gor lañ wan leen France ni que ñun on en a marre de vous ngir yàlla sortez en masse pour venir libérer Ousmane Sonko merci beaucoup. Voilà je pense que comme ni ko sama frère bi waxee léegi li ma waroon wax yëpp moom wax na ko suba State Building waa Amérique
yéen fi ngeen war a daje 125 la ak 7e avenue à 10 heures du matin fii la ñuy fas yéene julli jumaa sax bu ñu ko yàlla mayee incha allahu rabbi suba ñépp la ñu woo ci state building bi fii Adam Clinton Power mi ngi ne Adam Clinton Power Junior State Office Building mi ngi nii ngeen koy gis 125 ak 7e avenue voilà train yi nga mën a jël yëpp A B C mën nga jël train bu la neex yëpp da lay indi fii nañu fexe suba ñun ñëpp kenn bu mu fi manqué moo tax ñu ñëw ci place bi nii pour ngeen gis ko fu yaatu la ñun ñëpp xëj nañ fi bu ñu nekkoon 100 000 personnes sax xëj nañ fi donc benn sénégalais amul excuse sañu jeune frères yi jaar Nicaragua ak ñi jaar Brésil ak ñi nekk Amérique bépp sénégalais bu fi ne te nga xam ne banditisme état yow bëgg nga mu fin yéen ñëpp am ngeen responsabilité pour ñëw fi incha allahu rabbi suba la nag le 17 suba mooy point final terminus comme ni ko Ousmane Sonko di waxee ak gas yi suba a bana suba la na ñépp ñëw daje fi suba am nañu responsabilité devant l'histoire on a une responsabilité devant l'histoire bu ñu toogee ñu seetaan ñu saaxee histoire du Sénégal bu boobaa kenn ci ñun amatul lu mu kaas bu ñu bàyyee suba ñu jàllale banditisme jéem a noot Ousmane Sonko jéem a noot Sénégalais yi bu boobaa ñun ñu xam ne lépp lu dal Sénégal on est les seuls responsables ndax képp ku ñu noot sa population nga nangu ko ci yow la dépendre Nelson man kii waxoon nañu ko Thomas Sankara nous a dit une jeunesse mobilisée effraie même les bombes atomiques jeunesse bu taxaw même bombe atomique yi dañ ko ragal te amul benn jeunesse bu jóg taxaw depuis temps yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yàlla mayu leen li ñu bëgg jeunesse bu taxaw yàlla may ko li mu bëgg donc la jeunesse sénégalaise je vous appelle encore massivement demain Inch'Allah partout dans la diaspora et dans le monde et surtout au Sénégal yéen ñëpp ngeen génn ñu dem présenter Ousmane Sonko suñu candidat ne Macky Sall il faut mu xam ne moom mënul nekkati président Sénégal te mënuñoo waxati kan la ñuy tànn comme candidat ton dernier mot grand malam. Mon dernier mot ça va à waa Sénégal yéen xam ngeen coono yi ngeen di daj Sénégal gis ngeen ñoom Macky Sall milliards yi ñuy sàcc façon dund bu ñuy dundee foofu gis ngeen seen kër yi gis ngeen seen oto yi 100 millions yi alors que nit ñi amuñu lu ñu ndekkee amuñu lu ñu añee loolu c'est injuste bu leen ko seetaan bu ngeen ko nangoo comme ni ma ko waxee gaal gi tax sauvéwul kenn jaar gaal dem Espagne dem Europe sauvéwul kenn Europe li fi nekk wala Amérique li fi nekk ñun coono yi ñu fiy daj ñun xam nañ ko li tax ñun ñuy xeex pour mun a développer Sénégal pour mun a fal ku mel ni Ousmane Sonko parce que xam nañ ni bu ñu amee ku baax ku mel ni moom on sera développé te duñu soxla nekk fii donc soxla woo leen di daw pour dem génn nañ ngeen taxaw tem xeex wan Macky Sall ni que moom il n'est rien qu'un voleur wan Macky Sall ni qu'il n'est rien qu'un criminel te beneen affaire bi ma bëgg leen a grand Macky Sall ak policiers yi ak ces nervis là na ngeen xam ni on vous surveille de près la Cour pénale internationale vous surveille de près donc sénégalais dañu xam ne ñoom de toute façon duñu leen def mun a kenn dootu fi nekk naan dañuy tirer nit ñi ci mbedd yi ndax ñu nekk ñu si képp koo xam ne def nga fi faute tôt ou tard tu seras emprisonné à vie fi may daanalee grand mooy waa fii waa Amérique ñu ngi fii ñu ngi xoslu grand bi day liggéey damay liggéey dañuy bàyyi suñu liggéey am na njaboot am naa sama njaboot ay njabootam ñu ngi fii gunge ko sama njaboot ñu ngi fii maa ngi war a dem jëli li ma bëgg a waxee foofu mooy on se sacrifie parce que Sénégal moo ñu ko jaral dañ leen ni koy ñaan suba même bu dee benn 3 heures temps benn 4 heures temps na leen ko jaral ngeen wax seen boss yi wala ngeen arrêté seen liggéey ngeen ñëw ñu xeexal Sénégal jar na lu raw benn jour de travail li ngeen am par jour suba li ngeen nar a liggéey suba ba am ko suñu falee Ousmane Sonko jàpp leen ay ati xaalis moom moo nekk en jeu donc maa ngi leen di ñaan encore une fois maa ngi leen di supplier ngeen ñëw ñu sauver Ousmane Sonko du vampire Macky Sall ak yi ñoñam grand foofu laay daanale merci beaucoup. gars yi ñu ngi leen di xaar encore rendez-vous bi c'est demain terminus c'est demain sénégalais yépp à travers le monde entier ñu ngi leen di xaar bàyyi leen kekkantoo yi bàyyi leen defante yi nañu diversion yépp nañu leen tegee de côté on a du temps loolu yépp dinañ ci yegsi aujourd'hui c'est aujourd'hui demain c'est demain suba mooy terminus gars yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox di daje 10 heures du matin insha allahu rabbi right here state building merci tomorrow wa assalamu alaikum wa rahmatullahi bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Mouridiyyah ngeen di bës fii ci biir sama rek
فيك يا الله